tey nag ay sandwich lañ leen proposé sandwich yoo xamante ne nii c'est fait maison prêt à consommer la jël dugal ci sa congélateur surgelé boo paree dégivrer daal di tàngal mën nañ ko utiliser ndogu xëdd ndekki wala goûter huile d'olive la ñuy toggee suñu nen yi ay sur le plat la ñuy defar man nag damay bëgg di toj sama jaune d'œuf bi de préférence ku mu neexul jarul nga di ko def mën nga ko bañ a toj bàyyi ko noonu rek ku soxla waat tuuti diwliñ daal di dolli pour nen moom boo amee poêle bu baax rek doo jar ay diwliñ bu sens ak yooyu danga koy togg rek à feu doux mu daal di togg ba pare maintenir texture bu baax bu bien du coller du def dara nga xam ne danga koy pousse ustensile boo mënti utiliser boo poussé rek nen bi du coller day tegu ci kaw diwliñ bi ñoom ñaar ñëppay tegu ci kaw poêle bi du coller pour suñu nen yi ku am na ñoo xamante ne ni préféré wuñ nen bu ñor xomm parce que nen tam warul ñor comme chewing-gum boo ko bu la neexee maintenir ko noonu benn côté bi wala alors boo ko bëggee tourner benn 2 secondes rek beneen côté bi tàngaay diw bi laal ko noonu rek et puis ça y est fii ñu ngi utiliser fromage pour assembler suñu sandwich ak jambon de dinde ak nen bi pour assembler ko li essentiel bi mooy fexe ba jambon bi jiitu teg ci fromage bi jël nen bi teg ci kaw donc fromage bi nekk ci diggante nen bi ak jambon bi ku mu neex utiliser yàpp bu leen neex def jambon de bœuf wala saucisse wala alors lardon de dinde ku nekk ak sa préférence su fromage gruyère fromage bu la neex mais essentiellement na nekk ci diggante bi parce que boo koy tàngalaat pour bañ fromage bi bañ a gaaw a gën a seey yeneen éléments yi comme moo gën a fragile nen yi defuñ ci xorom parce que fii ñu ngi gis ne jambon yi dañu am xorom et puis fromage bi aussi dafa am xorom donc xaw a moytu tuuti dafay def benn balance bu baax ci sandwich bi ku mu neex yokk poobar ci nen yi mais suñu croissant yi pare na sandwich croissant yi mu ngi noonu pare na ku mu neex utiliser mburu bu la neex aussi mën na nekk brioche petit pain mburu camp mën na nekk lu nekk ku nekk ak mburu bi nga am à portée de main c'est juste histoire de gën a encourager pour ñu am ay astuces yoo xam ne dañuy gën a pratique ci waañ bi gën ñu faciliter ñuy bañ di passer tout le temps ci waañ bi surtout boo yoree ménage di gérer sa foyer yor sa liggéey beneen sandwich bi moom mburu bi ñu utiliser genre petit pain anglais yooyu la English muffin nga xamante ne ni ku amul lii mën nga fi nga nekk peut-être nga am batbout marocain bi wala harsha bi ñooñu xaw nañoo niru wala ciabatta xaw nañu niru mais même montage bi la jambon de dinde bi mooy jiitu ñu teg ci fromage bi après daal di jël nen bi teg ci kawam daal di tëj bu fekkee danga koy lekk immédiatement noo ko monter baax na mais astuce su montage boobu fromage bi nekk ci diggante bi encore pour mën a préserver fromage bi la buñ koy tàngalaat parce que moom ci micro-ondes bi lay dugg buñ koy tàngalaat voilà bu ci nekk une douzaine lañ def pratiquement ñu ngi ñëw ci emballage bi papier sulfurisé la ñuy utiliser parce que mën na dugg ci micro-ondes moom papier buy dugg ci micro-ondes la parce que du lakk am na yenn papier yoo xam ne boo leen dugalee ci micro-ondes dafay lakk te technique bi may utiliser pour emballer samay sandwich la ku nekk ak li nga xamante ne nii moo la arrangé mais boo ko lëmasee nii ci papier sulfurisé ba pare def ko ci sa sachet plastique dugal ko ci congélateur bi daf koy préserver bu baax
ni aussi wax ni pour tàngal bi boo ko xasee ba jël nii ñoom àmbale nañ leen ku ci nekk dugal ko ci ay sachet en plastique soo si paree danga koy jël dugal ci sa biir congélateur dama ci bind noonu pour ma xàmmee ban sandwich mooy ban comme je dis pratique na pour xëdd gaawantu defar ndékki dem goûter ngoon gi wala dogu aussi bu fekkee par exemple pour ndékki la li gën mooy wala pour xëdd booy tëdd guddi gi nga jëlee ko ci chambre froide bi ci congélateur bi dugal ko ci biir frigo bi mu dégivrer foofu à froid léegi boo paree di ko jël ci suba si di dugal ci micro-ondes di nga fekk mu dégivrer carrément dépendant micro-ondes bi nit ki am aussi foofu lay xamee ñaata minute lay def li may conseiller aussi mooy di ko recommander ci kaw sandwich bi noonu ci këyit bi jël benn paaka def benn incision xaw a dagg tuuti mel ne ko xaw a teppi parce que papier sulfurisé amul air bu kii di génnee léegi su ko defee buy tàng noonu quelques minutes ça dépend bu dee 1 minute 15 secondes lay jël wala 45 secondes def benn essayage pour xam dépendant ak micro-ondes bi ban moo gën a yenu maanaa pour sandwich bi bañ a tàng ba mu ëpp et tout surtout que ça doit être facile mais boo ko jëlee ci congélateur bi dugal ko directement ci micro-ondes bi dina gën a jël temps te recommandé wu ma ko sax pour garder surtout texture bu dee viennoiserie nga utiliser ay ñoomen seen croissant ak ñoom seen nga dugal ko mu fanaan ci biir frigo bi ci partie bi sedd moo gën réfrigérateur bi jëlee ko ci chambre froide def ko ci réfrigérateur bi bu fekkente ne ndogu la aussi ci suba si jëlee ko ci chambre froide def ko ci réfrigérateur bu heure lekk jotee rek dugal ci micro-ondes bon appétit ba beneen yoon ak yeneen astuce